te mooy borom kàddu ga ak Mbàkke Kajoor bisu Mbàkke yëpp ku fa deew texe bu wóor a wóor Sëriñ Baara Aminata Lo Mbàkke te mooy borom kàddu ga ak Mbàkke Kajoor bisu Mbàkke yëpp ku fa deew texe bu wóor a wóor Sëriñ Baara Aminata Lo Mbàkke te mooy borom kàddu ga bisu Mbàkke yëpp ku fa deew texe bu wóor Sëriñ Baara Aminata Lo Mustafa Aminata Lo